You like English, don't you? Tu aimes l'anglais, n'est-ce pas? You like English mooy bëgg nga anglais. Don't you mooy n'est-ce pas? mooy ndax déet. You like English, don't you? I guess that she is 40. I guess that she is 40. Je pense qu'elle a 40 ans. I guess mooy je pense que. I guess that. Je pense que. She is 40. Elle a 40 ans. I guess that she is 40. Je pense qu'elle a 40 ans. boo bëggee wax âge bi nga am wala kaneen âge bi mu am verbe to be nga utiliser comme nga ni I'm 20 j'ai 20 ans wala I'm 25 j'ai 25 ans wala I'm 18 j'ai 18 ans. I guess that she is 40. I usually take a bath before going to bed. I usually take a bath before going to bed. Je prends généralement un bain avant d'aller au lit. Je prends généralement un bain avant d'aller au lit. I usually mooy généralement mooy li nga baaxoo di def. Take a bath mooy prendre un bain mooy sangu. Before mooy avant d'aller. Before going to bed avant d'aller au lit. Au lit mooy to bed. Avant d'aller au lit ne généralement balaa may tëdd damay sangu ba noppi. I usually take a bath before going to bed. What is the difference between A and B? What is the difference? The difference between A and B. What is the difference between A and B? What is the difference between A and B? Quelle est la différence entre A et B? Quelle est la différence entre A et B? What is mooy quelle est the difference la différence difference mooy différence between mooy entre between A and B entre A et B mooy lan mooy wuutale A ak B lan mooy seen différence. What is the difference between A and B? I'll be absent tomorrow. I'll be absent tomorrow. Demain je serai absent. I'll be mooy dinaa nekk absent di ñàkk teew mooy absent. I'll be absent tomorrow mooy demain je serai absent mooy suba duma teew damay absenté. I'll be mooy I will be. I will be mooy dinaa dañ ko gàttal. I will ñu def ko benn baat dindi double V bi remplacer ko apostrophe muy I'll be I will be. I'll be absent tomorrow. This bus can hold 50 people. This bus mooy bus bi can hold mën naa def xajoona 50 people 50 personnes. This bus can hold 50 people. Ce bus peut accueillir 50 personnes. Can hold mooy mën naa def mooy xajoona mooy juróom fukki nit xaj nañ ci. This bus can hold 50 people. Ce bus peut accueillir 50 personnes. This bus can hold 50 people. Come to my house this afternoon. Come to my house this afternoon. Venez chez moi cet après-midi. Come to my house mooy venez chez moi mooy ñëwal sama kër. This afternoon cet après-midi. Venez chez moi cet après-midi. Come to my house this afternoon. My house mooy sama kër sama my mooy sama my house mooy sama kër. Come to my house this afternoon. Have you finished reading the novel? Have you finished reading the novel? Have you finished mooy ndax noppi nga ndax yeggal nga. Reading the novel ci lire roman bi. Roman mooy qissa. As-tu déjà fini de lire le roman? As-tu déjà fini de lire le roman?
Have you finished reading the novel? Reading mooy lire. Have you finished reading the novel? Please turn on the TV. Please turn on the TV. Please mooy nga baal ma mooy s'il te plaît. Turn on mooy taalal. Turn on mooy activer mooy taal. Turn on the TV. Turn off mooy fay mooy désactiver. Please turn on the TV. Allume la télévision s'il te plaît. Allume la télévision s'il te plaît. Please turn on the TV. We moved into a new house. We moved into a new house. Nous avons déménagé dans une nouvelle maison. We moved mooy dañoo déplacé wu dañoo tuxu into a new house dem ci geneen kër. Nous avons déménagé dans une nouvelle maison. We moved into a new house. Is there a curfew? Y a-t-il un couvre-feu? Is there a curfew? Curfew mooy couvre-feu. Curfew. Is there mooy y a-t-il. Is there a curfew? Ndax couvre-feu am na. Curfew mooy couvre-feu. neexutu firi ci wolof waaye xëy na miin nañ ko. Is there a curfew? Everybody wants to be happy. Everybody wants to be happy. Everybody mooy tout le monde mooy chacun mooy kenn ku nekk. Tout le monde veut être heureux. Everybody wants to be happy. mooy nit ku nekk bëgg naa am bonheur. Bonheur mooy xel mu dal. Everybody wants to be happy. Plants die without water. Plants die without water. Sans eau, les plantes meurent. Sans eau, les plantes meurent. Plants die. Plants mooy gàncax gi mooy njëmbat yi mooy garab yu ndaw yi. Die dañuy dee without water bu ñu amul ndox. Without water mooy sans eau. Plants die without water. I am waiting for the bus. I am waiting for the bus. Je suis en train d'attendre le bus. I am waiting mooy maa ngi nii di xaar for the bus. Bus bi maa ngi nii di xaar bus bi. Je suis en train d'attendre le bus. En train de mooy di def nanga. Comme je suis en train d'attendre le bus mooy maa ngi nii di xaar bus bi. Par exemple bu fekk na nga wax ak kenn nga ne ko fi may wax yow nii maa ngi nii di xaar bus bi. Je suis en train d'attendre mooy maa ngi nii di xaar. I'm waiting for the bus. Why is it so hard? Why is it so hard? Pourquoi fait-il si chaud? Why is it? Pourquoi fait-il? Why mooy pourquoi. Is it fait-il? So hard. Si chaud. So hard. So mooy si mooy lool. Why is it so hard? mooy lu tax mu tàng lool. Lu tax mu tàng lool. Why is it so hot? Prices have jumped. Prices have jumped. Les prix ont bondi. Prices mooy njëg yi have jumped mooy yokku nañ. Les prix ont bondi. Prices have jumped. Prices have jumped. The shop was closed when I went there. The shop was closed when I went there. Le magasin était fermé quand j'y suis allé. The shop mooy magasin bi was closed dafa tëj. When I went there mooy ba ma fa demee. When I went there mooy ba ma fa demee. When mooy quand j'y suis allé. When I went there. Went mooy dem.
moo go ñoo bokk. I go mooy maa ngi dem. I went nag mooy dem naa. I go mooy je vais. I went mooy je suis allé. The shop was closed when I went there. Every door in the house is locked. Every door in the house is locked. Toutes les portes de la maison sont fermées. Every door in the house mooy toutes les portes de la maison is locked sont fermées. Mboolem bunt yi ne ci kër gi dañu leen a tëj. Every door in the house is locked. The door is open now. The door is open now. La porte est ouverte maintenant. Now mooy maintenant mooy fi ñu toll nii. The door mooy porte bi mooy bunt bi. Is open ubbiku na wala ubbi nañ ko. Is open is open. The door is open now. La porte est ouverte maintenant. The door is open now. He is said to be a good doctor. He is said to be a good doctor. On dit qu'il est un bon médecin. On dit qu'il est un bon médecin. He is said mooy wax nañ ci moom ni. He is said to be wax nañ ci moom ni nekk na a good doctor un bon médecin. On dit qu'il est un bon médecin. He is said to be a good doctor. waxal nañ ko ni docteur bu baax la. He is said to be a good doctor.